xalilulaay way saa ndaama la gétti woon góor ña maam Cerno borom daaru la gétti woon góor ña defuk ndanjaama wallaayi saarangooñi war naa tuuru ma jooya jooy maam Cerno borom daaru ma jooya jooy ba sama gëdi muuru saaruugi lax na sama xol bi wow naa saa cëri laggi naano ni Cerno dem na billaayi wallaayi tegal taalaayi dootuma ree ba kekku duna laayi nama xalilulaayi Ibrahima war ngeen a yeewu jar nag te yeemu moo mën a may nit bal bu rëy gum wóolu mooy sama xol saa bëti xol moom lay gis aw ma keneen Mbàkke te yàlla na ma gis Seexul Xadim jébbalu waan naa maa ngi nangul ma maa njaboot gi ñépp noo ngi moo tax rafet njort ci yoon wi moo gën ngir ku la sopp soppi kom nga doon gan déggaale bii Seex Mustafaa Mbakiyu moo ma ko dénkoon daana sol Mbakiyu Seex Mustafaa noon na amal ak taalibe moo di mbiram yoon wi defal ak taalibe amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla seetlul bi daaroy sunna mooy la yella moo tax ma dal di jaay sama njuréel man jëndee ko ak taalibe Cheikh Bamba gën defal nu jannatan ilal jannaati ci yaari kër yi Mbàkke bun ñeetaate te may nu fan bu gudd ànd ak barke fegal nu am ndong ndong njaboot gi Mbàkke saa xol cofeel la feese maa la sopp sama cofeel ci yow xajul cim nopp seereeli aw ma kenn kenn ku dul yow yaay sama lépp sama xol baa ngi ci yow xam naa ni lépp lu ma am ci yoon wi sama cofeel ci yow la yaa moom yoon wi defal nu fan mu gudd ànd ak barke ci darajay Maam Balla Aysa Mbàkke yoonu murit na ñépp bokku yokku sunub xalifa wer nu gën fee yokku amiina amiina bi jaahi Mustafa salla alayhi rabbuna kama safa man soxna may bintul xadiimil Mustafa may bëgg bind la ma Seexu Mustafa man soxna may bintul xadiimil Mustafa may bëgg bind la ma Seexu Mustafa dénkoon ci ab taalibe ngir saahir saa manees na kooroy baatinam ba gor saa xam naa ni aw ma solo man ci saahir waaye samay mbir yaa ko yor yaa taahir saa yoo xamee ni maa ngi jëm ci xaadim di ko siyaare ba sujjoon nib xaadam saa xol bi day mel ni galas akuk suux ngir li mu ñan mbooloo mi kenn dootu ju suux jaay naa sama njuréel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir yonen ba jaay naa sama njuréel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir yonen ba Seex Mustafaa noon na ma jaamu Yàlla